xam na mbokkuma ndeysaan l'œil de la ñu seet commune. fu ne di ko jaar pour nuñ ko bloqué mais xamuñu ni man mën naa ko yóbbaale Sonko man mën naa ko yóbbaale waaw L'œil de la commune. jeex na waaw tas parteek yii yëpp ñun ñoo ca jiitu woon tasuñu woon toog fii nii dañoo tas Moustarchidine ba góor gu am fayda ga góor gi Mama Jaw ngeen bal ma baat bi mu wax ka waxoon ni tas na Moustarchidine mu ne ko tas sa sëyu ndey moo gën a yomb waaw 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 góor gi Mama Jaw mag mu amoon fayda la waalo waalo la nag waaw parce que waalo waalo yi moom dañu dëgër fit lool waaw xam naa ci dara L'œil de la commune. maanaam na ñu may xool di ree waaw waaye noonu la dafay am loo xam ne fayda rek a koy mottali waaw li may wax tooñu maa tey baalu maa tey rek mooy tax borom baale ko et puis c'est tout waaw bu ko defee kon nag suba dinañ yeggale cours bi ci diggante alam tara ak araayt